Hello everyone, na ngeen def yéen ñëpp li laa bëggoon a share ak yéen mi ngi mel ni li ñu borom bi di wax borom bi lim ñuy wax tout le temps ak bësam bi nga xam ne chaque jour bu nekk rek bësu borom bi la bës bu nekk rek bësu yàlla la ndax moom lépp mais dañuy gën a dolli fu ñu toll mi ngi mel ni li ñu borom bi doon wax bi ñu doon ñaan chaque jour borom bi ne ñu xam nga mi ngi mel ni saytaane tout le temps mi ngi mel ni saytaane tout le temps dafa bëgg attention parce que xam na ne ñi ngi waajal bésu borom bi bés bu nekk rek bésu borom bi la ndaxte moom moo sàkk asamaan ak suuf moom moo ñu sàkk xam nga moo ñu moom daal mais bësam bi nga xam ne ci la ñu baay bi joxe ki nga xam ne mooy doomam ji mu am képp di borom bi di Yesu Christ may ñu ko mu nekk ab sarax si ñun àdduna bépp amul benn xaajale ñëpp dafa joxe bakkanam muy ñun ñëpp pour ñëpp nga bëgg ko nga bañ koo nangu def na ko ba pare kenn mënatu koo changer loolu moo am nga dund di nga ko dégg soo deewee tamit di nga xam moom ku mu doon kon li gën mooy xam ko bi ngay dund den yow nga xam ko boo fi jógee parce que boo fi xasee jógee te rek amatul chance parce que sa ruu dem na ba pare mënatoo ñaan yàlla mu jéggal la say bàkkaar c'est fini mais en tant que ñi ngi dund ci àdduna bi am nañu chance pour yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar bala ñu fee jógee mooy li nga xamante ne ni moom la borom bi di ñu wax tout le temps parce que ñi ngi waajal kii nga xam ne mooy bésu suñu borom bi di Yesu Christ ba li nga xam ne ci la ganisee àdduna nañuy maytu bu baax ci coow wala maytu lay confusion nañu ko maytu parce que saytaane mi ngi ñuy jiima seetlu xam nga bëgg xam nga ñu féewaloo xam nga ñu am ay problème nga xam ne xam nga duñu mën a jaamoo bés bi di bésu borom bi ni mu waree ci ñun comprendre nga kon nañuy ñaan fu ñu toll mi ngi mel ni li borom bi Yesu Christ wax ñu ne neel bàyyi xam nga bu ñu teg mukk ci yoonu nattu waaye nga musal ñu kon fu ñu toll fu ne rek nañuy ñaan yàlla musal ñu ci iblis ak ay ñoñom fu ñu toll fu ne nañ ko ñaan yàlla xam nga yàlla jox nañu kàttan muy kàttan gi nekk ci ñun di xel mu sell mi ndax mbind mi dafa wax ne greater is he that in me than he that is in the world mooy ki nekk ci man moo ëpp doole ñi nekk ci àdduna bi parce que ñi nekk ci àdduna bi nit rek lañu waaye ki nekk ci yow kooku mooy xelum yàlla mi te xelum yàlla mi mooy yàlla kenn mënu leen a séparer mu di kii di yàlla baay bi di doom ji Yesu Christ ak di xel mu sell mi kenn mënu leen a séparer kooku nag nekk ci yow moom moo ëpp doole ñi nekk ci àdduna bi kon bul am dara looy tiit bul am dara looy jaaxle xam nga jafe-jafe yoo man di nekk ak yoo man di jànkonteel xam ne loolu du nekk luy wëy temporairement rek la mais du nekk loo xam ne xam nga dafay wëy comprendre nga parce que yàlla moom xam na suñu xool moom mooy nattu xool yi xam na fu ñuy mujjee xam nga xam na aussi lu ñu mën di dal ak jafe-jafe yu ñu mën di jànkonteel mi ngi mel ni li mu wax rek xam nga bu ñu may mukk saytaane benn yoon ci bësam bii nii di ñëw mooy nañu maytu coow xam nga maytu ay jafe-jafe parce que saytaane fu mu toll fu ne rek xam nga mi ngi mel ni li mbind mi wax rek xam nga gaynde la goo xamante ni dafay rëbbe xam nga di rëbbu pour ku mu yàpp loolu la seytaane di def mooy li nga xam ne moom la borom bi di Yesu Christ wax ne xam nga sàcc bi moom dafa ñëw pour sàcc rey la ba pare yàqate la moom la seytaane ñëw pour def mooy sàcc la mooy lëmbaaje sam xel ba indi la ci boppam su ko defee nag mu yàqate la nga xam ne dootoo jariñatoo dara
xam nga loolu la bëgg mais nee na moom dafa ñëw pour que ñu am dund bu jeex dund bu dul jeex mukk moom dafa ñëw pour jox ñu dund kon fu ñu toll fu ne rek xam nga nañuy jàng ay mbindam lu ñu mën di jafe-jafe yu ñu mën di jànkonte tamit fu ñu toll xam nga bul dégg nit ki rek lu mu wax yow nga gëm ko mais fexe la def sa ay gëstu bu baax a baax ndaxte borom bi di Yesu Christ dafa wax ne nit du dunde mburu rek waaye gépp kàddu gu yàlla wax ci gémmiñam loolu la nit di dunde doo dunde mburu rek waaye gépp kàddu goo xamante ne moom la yàlla wax moom la nit di dunde parce que kàddu googu noonu kàddu suñu borom dafa am doole dafa am kàttan daf lay jox doole ba pare comprendre nga saytaane du la mënal dara mbindeef du la mënal dara parce que yow nit ki mën na wax loo xamante ne nii yow loolu yàlla xam nga waxu ko bu fekkee ne nag jàng nag mbindu suñu borom di nga xam bu baax a baax yow nit ki li muy wax ndax ci église la jóge wala nit ki li muy wax ndax ci yàlla la jóge moo tax foo toll fu ne rek del jàng mbindum suñu borom dee ci lekk dee ci naan waxuma la nga di ci lekk comme jël comme ça bible bi comme ça lekk ko non booy jàng mbindum suñu borom di ko way di ko tagg loolu mooy wane ne xam nga yow yaa ngi lekk ay mbindam di ko naan ci xelum yàlla mi parce que yàlla xel la xooluñu comme ça jëmm rek yàlla xel la te xelum yàlla moomu bu nekkul ci yow rek xam nga doo mën a jariñ dara yàlla suñu borom moo tax faaw xelum yàlla mi dëkk ci yow mi ngi mel ni kii nga xamante ne ni moom la borom bi di oh my god prophète Asaïa yonent yàlla Asaïa li mu doon wax bi nga xam ne suñu borom xam nga parce que li ko dalee ci ki nga xam ne moo yonent yàlla Asaïa comprendre nga Moussa xam nga Jérémia Alias xam nga Yaxya ñoom ñëpp ñëwu suñu borom lañ doon yëgalee comprendre nga mi ngi mel ni li borom bi Yesu Christ wax rek daan ne ndax yaa ngi gëstu mbind yi nga yaakaar ne xam nga ñoom mën nañu laa jox dund bu dul jeex moom mu wax ne mbind yooyu nag ci samay ñëw lañu doon wax comprendre nga kon foo tollu fu ne rek xam nga gëmal loolu bul fexe ba kenn yow yàq sa ngëm comprendre nga nit bu lay bëgg mi ngi mel ni man ci sama bopp man li ma jàpp mooy lii laay dundee moo tax maa ngi sant yàlla bu baax aw ma benn problème dama ne man ku may bëgg na ma bëgg ak Yesu Christ soo may bañ ma ak Yesu Christ su la ñëpp bañee tamit yàlla bëgg la yow lan ngay doyeeti dara dootoo doyeeti dara ci àdduna bi comprendre nga yow bëggal ñëpp bëggal yàlla ci sa xol bépp ci sa kàttan bépp ak ci sa mën-mën bépp ak ci say ak ci lépp looy man di def rek boole ci yàlla su ko defee nag yow ni nga bëgg nag sa bopp nga bëgg ko sa morom même yow bu la nit bañee tamit wan ko yow mbëggeel comprendre nga parce que yow loolu defoo ko pour ñoom mais pour yàlla nga ko defal parce que yow lépp loo man di def rek yàlla suñu borom mi ngi koy gis yow bul xool fayu nit xoolal fayu yàlla suñu borom moo ëpp lépp ci àdduna soo amee yàlla rek am nga lépp mais soo amee nit ba pare ñàkk yàlla yal nañu yàlla musal ci loolu la borom bi di Yesu Christ wax ne lan la lay jariñ yow nga moom àdduna bépp ba pare nga ñàkk sa bakkan du la jariñ dara yow mën ngay dund xam nga ci àdduna bi yow nga am nit ñi am lépp ci àdduna bi xam nga fekk ne yow amoo yàlla loolu nañ ci yàlla musal man damay ñaan yàlla man ma am yàlla suñu borom moo ma gënal man ma am nit comprendre nga moo tax lu may def ne rek yàlla laa ko defal yow nga bëgg ma nga bañ ma faaliwuma loolu yàlla bëgg na ma ba pare comprendre nga yow nga bañ ma tamit bëgg naa la aw ma dara lu may bañ ci yow mais li ma gëm ci laay taxaw te moom laay wax parce que dunduma rek pour sama bopp mais Yesu Christ mi nga xamante ni moo joxe bakkanam ca bant ba ñu ko mbugale mu teggi samay bàkkaar moom mooy dund ci man moo tax xam nga yëfu àdduna yu bari dee ci sama xol faaliwuma yooyu comprendre nga li may indil mbégte ak bànneex mooy di jàng waxu suñu boroom xam nga fu ma toll di wéet ak suñu boroom xam nga di ko ñaan parce que gis naa fi mu ma jëlee comprendre nga gis naa fi mu ma jëlee ak fi mu ma indi tey
parce que samay noonu ñu bari comprendre nga ñu bari képp ku nekk ci àdduna bi de am na ñu lay yéene lu baax am na ñu lay yéene lu bon am na ñoo xamante ne xam nga bëgguñu la parce que lu tax parce que dañu laa xam nga dañu la jalouse daal comprendre nga mais loolu noonu lépp nag soo amee yàlla yow bul faale loolu comprendre nga nit ma ngi lay séentoo fii yow mu bëgg yow nga daanu ci suuf suñu borom gën la yëkkati moo tax boo amee yàlla rek am nga lépp ci àdduna comprendre nga lii laa bëggoon cher ak yéen mi ngi mel ni bi borom bi waxee prophète Asaaya lii la prophète Asaaya wax mooy ñi nga xam ne dañuy wax naa xam nga yàlla xam nga amul doom yàlla nu mu mën a amee doom xaaral ma wax ak yow lii du ñëppay gëm loolu la mbind mi wax borom bi Yesu Christ neen ci boppam ñëpp la ñu woo pour mu dem àjjana ñëpp la yàlla bëgg mu dem àjjana yàlla bëggul kenn dem sawara mais du ñëppay dem àjjana du ñëpp tamit xam nga du ñëpp xam nga tamit ñoom ñooy gëm am na ñoo xam ne duñu mën a gëm parce que prophète Asaaya wax na ko xam nga yàlla dafa gëlëmal seeni bët ak seeni xel bët boo ko déggee waxuñu xam nga nekkul ne xam nga yow yaa ngi xool rek am nga ñaari bët yow yaa ngi gis dangay gis comme ça gumba ñoo xam ne dañoo gumba seen bët yi ngay gis gumba na gisuñu mais seen xol mi ngi gis loolu la yàllay wax faawu nga ubbi sa xol bi am na ñoo xam ne ci seen xol dafa gumba kon xam nga du ñëppay gëm du ñëpp a gëm mais yow moo tax borom bi wax na ne xam nga ñëpp la ñu woo ci nguurug àjjana mais ña fay dugg ñu néew la xam nga mais yow foo tollu fu ne rek yow defal sa devoir mooy yow mi nga xam ne yàlla ubbi na say bët del bu la kenn jiima xam nga napp wala genre yooyu xam nga di la jiima xawma nuñ koy waxee en wolof mais di la jiima xam nga bañ ñu ma ko mën a waxee comme ça mu di la jiima ragal loo daal ba yow ci sa wàllu bopp xam nga doo wax ak nit ñi doo taalif ak nit ñi ak waxu suñu borom non yow bul faale loolu defal li la yàlla sant nga def ko parce que yàlla li mu ñu sant mooy ñun ñi nga xamante ni dañoo yàlla ubbi na suñuy bët mooy ñuy share ak mbindum suñu borom ak nit ñi di wax kàddu suñu borom parce que yàlla ubbi na suñuy bët ba pare mooy que ne ñuy wax mbind mi nga xam ne yàlla moom la bind parce que saytaane bëggul ci boppam ñun ñu xam dëgg gi xam nga bëggul ñun ñu xam dëgg gi bëggul doomu yàlla yi xam dëgg gi xam li mbind mi tekki ak li mbind mi wax xam nga dafa bëgg ñu bari xam nga ragal loo leen parce que saytaane moom mooy ragal loo nit mais yàlla du ragal loo ay doomam ragal bi ñu war a ragale yàlla mooy ragal a def bàkkaar ragal a def nit ki lu bon mais pas ragal pour wax dëgg parce que yàlla dëgg la soo nanguwul dëgg rek mënoo xam yàlla Yesu Christ nee na man maay dëgg gi di yoon wi man maay dëgg gi di yoon wi du dund gi kenn mënu la ñëw ci baay bi en tant que jaarul ci man yow bul noppi foo tollu del wax mbindu suñu borom di ko jàng di ko partager ak nit ñi bëgg ko nit ñi bañ ko tamit defal li la war parce que suñu borom mi ngi gis lépp li ngay def mais bul jéema ragal nit daal ba yow ci sa wàll bopp doo def li la xam ne moom la suñu borom sant parce que du la jariñ dara yow nga am àdduna bi ba pare ñàkk sa bakkan parce que xalaatal ne tey boo fi jógee du yaay moo lay dimbale du papa du ab sëriñ bi nit di jaamu ay photo du ñoom ñoo lay dimbale mënuñoo dimbale sax seen bopp ba di la dimbale kenn rek moo la dimbale mën a dimbale diggante nit ak yàlla suñu borom kenn rek moo dox ci diggante bi muy Yesu Christ mi nga xamante ne ni xam nga moom moo jël joxe boppam ndax say bàkkaar du keneen ku la mën a dimbale yooyu noonu yëpp ay saytaane ñoo koy jël xam nga di ragalloo nit bi muy di def ci boppam xam nga yow ngay ragal nga bañ a xam dëgg gi loolu la saytaane di def bul ragal kenn ku yàlla bind man de ragaluma menn mbindeef
ku dul yàlla suñu borom baay bi ak Yuusu Christ ak xelum yàlla mi moom laa ragal keneen ku ko may respecté naa mais ragaluma benn ay sëriñ yii nii yëpp non nit rañu rek comme yow respecté leen mais bu leen jaamu parce que duñu yàlla bu leen jaamu kenn waru leen a jaamu yàlla rek nga war a jaamu loolu la borom bi Yuusu Christ wax na nga jaamu yàlla sa borom te màggal ko moom rek ay miir ak ay photo yooyu noonu yépp ay yëfu saytaane la du yëfu yàlla suñu borom foo tollu del wax dëgg gi man dëgg rek laay wax fu ma toll parce que loolu la ma yàlla suñu borom sant ma def ko kon dëgg rek laay wax fu ma toll nga bëgg ma nga bañ ma nga waxal ma lu bon jéggal naa la parce que yàlla suñu borom moom mooy àtte ñëpp te mi ngi gis lépp mais fu ma toll fu ne damay wax dëgg gi nit bëgg ma faaliwuma loolu nga bëgg ma nga bañ ma bëgg je m'en fous mais bañuma la bëgg naa la mais dama lay bëgg ci dëgg ak li nga xam ne moom la mbindum yàlla di wax comprendre nga Yuusu Christ diggante nit ak yàlla moom rek moo dox ci diggante bi du keneen koo mën di gëm ndeysaan keneen koo mën di gëm rek maa ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla na yàlla ubbi sa xel mi sa xol bi ubbi ko ba wan la dëgg gi ba xamal la moom mooy kan loolu laay ñaan yàlla suñu borom yàlla nañu yàlla ubbi suñu xel mi ba wan ñu boppam moom mooy kan loolu laay ñaan yàlla